Seri Sumalane buguna langa warma gom ai aduli sulalane buguna langa kam ne dul na la baby sikana yo baby yo billahi wala tala bo metu sa fik bigel gi nga nek ci rew nda lan la tok fek nga waga dugu ba bir fi yo ma xamne yo mo xol be nobaté yo nobo ken ken nobula yo waxa sa soxla te dem rek ngir yalla dulal timi ah xalis limay dox mo gëna important fouf man xalis lañ mo wara yoni waye awma APS wallet android la amé mom tay yow ya nga amé iphone ma bëggon ñu yoné lako mo mënul ko jël fofu non lay gis nga ya nga ma soxla ba paré ñew di ma prompt di pamté han yow xana xamuloni APS wallet man nga koy am ci android bi ni yow ya ñëmé yalla fan nga gisé borom android bu use APS wallet yow da nga def gis nga ni nga no mëna amé APS wallet ci sa apple no nga ko mëna amé ci android parce que mu ngi sa play store mu ngi ci suma app store APS wallet APS wallet mo ngi ci android ci play store ci gam arma won la xol gis nga bo dugé play store ay type APS wallet gis nga def new user mo ngi ni aja sa tour bi pandana wa do pandana sen wa sa adi sama adi duma ko wax ñi ni ma xey dugal ko yebate niñ la yebé dafa yomb wa waa dugalal sa code bi code waa voilà refaire code bo bayako non voilà yang ci bir dugu ga manam ñi mëna ma yini bu ñu direct mo ibis wallet farax dugu nga yang ci bir la wala tala nek yow kula test japp la ak jerejeuf dama fogon na xamoko dama fogon na xamoko li man dama ko download don delete ko ma test len def xam nga ibis wallet dama fogon na ngak nga nanam xana du len nga deuk moy li xamna ko de APS wala so bu gey deg ñu ko yuur ba ci simple phone yi nga gis fi borom simple phone ma ko gis ni mu nga am APS wallet am du ko yuur fi ci bewami du ko fi ay way ki mo ñak ngor fekk di ma viri ma la affaire APS wallet fuma la lekul ya na de kep ko bëgg am lu la leer ci APS wallet bi mun ngay wote ci number yi ma lay jox 355-0051 wala 228-1244 amel APS wallet app ci sa mobile sa dundu yomb